وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أخانا محمد. حياكم الله وبارك فيكم. waa xam nga léeg-léeg gars yi duñu bàyyi xel yenn mbir yi quoi mooy léeg-léeg yenn alphaaz yi nga xam ne mën nañ koo itlaaq ci ñoo xam ne sax xëy na ci tasawuf lañ nekk wala min ahlil bidaa am na lu bëri luñ ci jublu même bu fekkee waxul ne ci sunna la nekkoon mooy ne xaqiqatan kaana multaziman bil kitaabi wa sunna ci tariqa bi nga xamante ni mooy ala tariqati salaf mais lim ci namoon mooy umuman kaana sunniyan ndax loolu la doon leeral ak di ko wane ci ay bindam ba fam ca mën a yam tamit loolu wax bi tëj ne bunt bi yëpp wax na lépp ndax loolu xëy na lim ci nam mooy udru leen ci ne jamono jooju li fi tasoon ci tasawuf te jàng ko ci Mauritanie rek ci loolu lañ nekkoon même bu fekkee sax doon nañ wane ci kaw ne ñoom dañ bëggoon tënku ci kitaabu sunna mais sunna la boo xam ne ala mafhumi ahli tasawuf ba tax na ala kulli xaal déggee ko déggin bu rafet te bañ a yaakaar ne da koy tazkiye mutlaqan ne lim nekkoon lépp sunna la loolu moo gën ndax même ñeneen ci des tamit ku ci mel ne alxaaji Malik lu mel noonu lañ koy waxal ñi ko xam di wane ne kaana axiru amrihi liltizaam bi sunna ne ci lim mujjoon nekk ci lañ ko xamal mooy ne fi'lan boo liiree lim mujjee bind ci ay kiyam surtout bi mu ajijee ba ñëw ci sunna la nekkoon ak yooyu mën na am lu ca des lu tuuti mais bil muqaarana boo ko jëlee nga def comparaison ak li gaay yi nekk ci ginnaawam di nga xam ne am na farq bu rëy rëy bu am diggante ñooñu fi nekkoon ak ñii ndax ñooñu au moins mën nga wax ne am na dëgg bu nekkoon ci ñoom ak bëgg lu baax bu nekkoon ci ñoom ak jàng xam-xam ak nangu woon ci sonn di ko jàngale bu nekkoon ci ñoom ñii nag dara ci loolu nekkul ci ñoom ay aada lañ yoo xamante ni alidda li sunna voilà loolu daal moom xëy na déggee ko noonu am xusnu dann ci ki ko wax xam ne waxu ko pour tazkiya mutlaqa wala wax ne tariqa bi nga xam ne moom la fi bàyyi tariqatul kitaab wa sunna la mais ki nga xam ne moo fi nekkoon mooy rajulul awwal ci li nga xamante ni xam nañ ko ci moom am na intihaaj bu mu intihaajoon tariqu sunna ci ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko waxoon ba ci fam ci mu ne mooy qadra istitaatihi qadra ilmihi voilà loolu man daal noonu laa ko déggee mais jàpp ma ni tazkiya moom ci ni ma ko xamee moom xam naa ni ci ni ma ko xamee te léeg-léeg yu mel noonu tamit siyaasa la rek fil qawlu siyaasa la fil kalam ndax tawriya lañ koy tuddee tawriya mooy loo xam ne da nga koy wax fa tuuhimu saame xilaafa ma taqsiduhu xaqiqatan voilà lu mel ne Aboubacar bi mu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ne yadulluni tariq wala yahdini tariq comme dafa nekkoon ci wax joo xam ni dafa am ñu mu ko doon adressé di wax ak ñoom te ñooñ dafa am lu mu laaj te am na kooku nga xamante ni moom lay wax ci moom fu ñu ko teg mu am nu mu waxee ci ñoom ak nu mu waxee ci moom pour wan leen ne li mu nekkoon ak ñun lii ñuy nekk di ci yëngatu woowu normalement benn la bu dee fonk ngeen kooku kon waru leen sonal koo xam ne day woote ci alxuraan ak sunna loolu la ci namoon wax ji jëmul ci ahlu sunna mais ci ñoom la jëm ñoom nag booy wax ak ñoom dafa am lu mu laaj ci léeg-léeg mu daaraat muy naxante bu mu laaj ak nooy waxee ak ñoom parce que mënoo waxee ak ñoom comme ni ngay waxee koo xam ne sunni la boo xamante ne yëpp xamu xasabul kitaabi wa sunna ñi la ñoom seen diine lépp yaduru xawla hada rajul voilà seen diine yëpp ci kooku lañ ko yemale voilà loo leen di wax te waxuloo ko ci kooku loo leen di wax te jëmalewuloo ko ci kooku duñ la déglu loolu moo tax xëy na mu waxee ko noonu comme xitaab bi kaana muwajjahan ilayhim mais jàpp ma ne moom yuzakkihi moom fil xaqiqa loolu moom yaakaaruma ko voilà mais dinañ ci ñëwaat incha allah dinañ xëy na yu mel nii tafasil yu mel nii comme dafa xaw am xasaasiya mënuma ko wax ni alanan ci vidéo après ñu koy nashr gisuma ni loolu xikma la mais dinaa def benn incha allah tasjil benn vidéo boo xam ne dinaa ko def ci fan yi rek pour taxaw jàngat ci jotaay bi lan lañ ci war a mën a jëlee ak biñ fa jógee yenn wax yoo xam ne déggaat nañ ko fi gars yi di ko wax di jéem a ñaawal ak di jéem a wax yenn wax yi yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat incha allah barakallahu fikum ya axana muhammad xayakum allah